wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi yëkkatee kàddu ci turu sunu kilifa sunu jëwriñ sëriñ Habibu moom Cheikh Mamadou Fadal. sëriñ bi sëriñ Habibu ak waa Touba ca kanam ñi ngi lay nuyu te di la siyaare di jéggalu it kàddu yi ñu yëkkati fi sa kanam ndax dëppoowut ak li nu jàngal waaye day ndigal rek lu nu suñ te bañ a jëfe ginnaaw bu nu la siyaare di ñaan sunu borom mu yàggal la fi lool sunu kanam te may la ak wér liggéey bi ngay liggéeyal sëñ Tuubaa it ni nga ko bëggee yàlla na la suñ borom kàttanal ba nga defee ko noonu ci barkeb sëriñ bi li nga bëggul lu dul moom ci kaw suuf muy ngërëmul sëñ Tuubaa itam doonte am nañ yaqin ci am nga ko waaye du doy ndax sëriñ bi muy dem ci géej gi wax na ne am na ngërëmul yàlla doog a dem te daa mel ne boobu lay doog a tàmbali kon yow itam gannaaw suñ borom daa yëmut fenn sëñ Tuubaa yëmut fenn ci suñ borom yow it yàlla boo yem fenn sëñ Tuubaa kon ñu ngi sant bu baax Mbàkke di wax ne mbooloom Touba ci kanam ñii nag tey ci njiitu sëriñ Habibu leen indi fi mooy siyaare si la yeesal si seenug laxasaay feddli seenug jaayante seen diggante sëriñ Touba te nga nekkal fi sëriñ bi te mbooloo mi ba mu sosoo booba ngay jëwuñu Cheikh Sidil Muxtaar ñu ñëw wax la ko nga yëkkati woon cay kàddu yu soññee waxoon ne am naa ci yaakaar te yaakaar jooju alhamdulilah baan suñu borom dëggal na ko ba agsi fii waxoon ne itam lu yomb la lu gaaw la waaye nag daa laaj pëstéef ak itte ci ñu koy taxaw soññee ci soññee yoo xam ne ñëpp gisoon nañ ko te doon ca dox mu mel ne it ñu ngi ci doon dox ba agsi fii ba tey jataay bi nga toog jataay bi sëriñ ba ñëwee da ngaa wax de maa ngi seddali sama laxasaay waaye nga wax ne yaakaar laaj amoon waaye am naa ci yaqiin loolu nag buñ ci amee dégg-dégg ñun ñu ne ci kanam mbooloo mi loolu war nañoo soññi war naa tax waruñoo taxaw waruñoo geesu waruñoo yàlla ma suñu laxasaay te war nañoo am pas-pas ak yéeg-yéeg bu toll ne lépp loo xamante ne bëgg-bëggu sëriñ bi la ci dëkk bi ñu gëm ne nun moo ko war a def te loolu mooy suñu pas-pas mooy suñu yéene kon mbooloo mi na nga xam ne la leen taxoon a jug muy bëgg a liggéey sëñ Tuubaa ci dëkk bi daal loolu rek ca lañ ne ba tey ginnaaw dañoo liggéey ba am at jeex nag 2020 bi jeex na ñu dugg 2021 ñëw di yeesluwaat di la leeralal liggéey bi ñu liggéey it ci 2020 bi di taatanaat itam di digluwaat ndigal di la wax it naalaat nañ fas yéene gën a feddliwaat suñu laxasaay ci li àggagutoon lépp ñu àggale ko yi nga xam ne itam fas nañ ko yéene sumb it ci at mi ñu sumb ko di ñaan nga defal nu ci ndimbal ci bàkki sëñ bi ba nuñ ko yéene nu defee ko ni Mbàkke noo ngi ziyaare bu baax te fet di suñu jaayanteeg sëriñ bi di ñaan nga yàgg fi loolu te wér ci liggéey yi nga xam ne jotoon nañ koo def daaw ak daaw jéeg lu mel ne bâtiment université bi moom jàpp nañ ne li ciy def dana noppi ren incha allah ba daanu jébbale caabi yi xayma nañ ne xëy na bu ñu ci defaatee ñaar téeméeri million ak juróom fukk dana mat lu jëm ci daaray alxuraan yi daaw jàppale woon nañ ci juróom benn fukk ak juróom ñeent jàngalekat alxuraan yi tamit ab lim ci ñoom àndoon nañoo ak ñoom ci dawra takwiniya boo xam ne dañ doon dollenteeg ñoom xam-xam ci wàllu yor daara ak taxaw ay donga lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram moom naka jekk noo nga ci woon bu weesoo bërëbu fajukaay bu Lansar ba ñett noppi woon na ci benn ba moom tàmbali naa dox bañ defoon Lansar yeneen ñaar ya mooy bu nekk Bobareel ak bi nekk Kër Gol yooyu mooy yi ñu war a ubbi fi mu ne nii am na yeneen ñett nag yoo xam ne moom mi ngi dana noppi ci at mi bu ci àllandee mooy ndaam daalu alimul xabiir Touba Njaareem ak daalu Xadim ñett yooyu moom daanaka léegi ñu noppi fi mu ne ren ci jaayante bi nga xam ne amaloon nañ ko ci defarum yoon bi màggal gi waaj a tàmbali jotoon nañ cee defar juróomi kilomètres yoo xam ne ay tali la yooyu moom noppi na ba fi mu ne oto yaa ngi ciy daw ci biir tali yi nag da cee am diggante yoo xam ne ak ci biir dëkk bi lu mel ne fii ci wetu tokkoor bi lu mel ne ca wetu arrondissement lu mel ne ca yoonu Touba Njaareem wa jëm fa ñuy wax quartier Mbay Wadd ak Kër Baylaat yoonu njurul diggante yooyu day ay bërëb bu ndox yu taa yooyu nag lañ fay def moom béton lañ koy defaree du doon tali yooyu lañ ci jot a defar toll na ci ñaari junni ak ñaar téeméer ak fanweer ak juróom ci ay mètre carré yoo xam ne defar nañ ko ba noppi bu dee canal ak i tuyau yi nga xam ne ci la ndoxum taw yi di jaare jot nañ cee defar lu toll ak ñetti junni ak juróom benn téeméer ak ñeent fukk ci ay mètre ci diggante yooyu nga xam ne taataay ndox yi fi la gënoon a fese lu mel ne ci wetu arrondissement bu Ndaam def nañ fa lu mel ne fosse boo xam ne ñaari pompe yu mag lañ def ci biir ngir ndox yi bàyyi ko ci arrondissement ba di bàyyi ko buntu kër Sëñ Touba romb gendarmerie bi ak li bàyyi ko Touba Njaareem ndox yooyu foofu lay dajee pompe ko nag dugal ko ci canal bi dend ak wetu kër Sëñ Modou Kara
ci wetu rond point bi bu ko defee mu daal di dugg ci réseau bi daal di jàll foofu nag danañ fi jaaree gërëmaale waa ONAS ndax ñoom jàppale nañ ñu lool ci liggéey bi ci ñoom ñi nga xam ne ñoo yor réseau assainissement bi ba nga xam ne li Touba ca kanam di liggéey lépp bi mu ñëwee fa la ko def bërki démb seen directeur bi ñëw na fi wër na liggéey yëpp sant ci gërëm ci wane ne ànd gi nu ànd ak ñoom jaar na yoon te liggéey yi ñu jot a def yu mat a rafetlu la. daaw ci màggal gi jub si tamit am na luy tollu juróom fukki mbedd ak benn mbedd yu mag a mag ak yu yam ak yu sew yoo xam ne sëkk nañ ko maasale ko defar ko ba yoon wa ba mën a jàppandi loolu mooy li aju ci defarum yoon yi nga xam ne jot nañ ko liggéey daaw. lu jëm ci wàllu leeral te mooy lamp yi ñuy jënd daaw indi woon na 3 junni lamp yoo xam ne installé nañ ko ci quartier yi wër dëkk bi yëpp ci biir corniche bi ak ci bitib corniche bi ren ji waajalaat nañ ci yeneen 5 junni yoo xam ne fas yéene nañoo bala ñoo màggal bu ci yàlla àndee ñu indi ko installé ko. lu jëm ci wàllu social bi nga xam ne moom la sëñ Mourtala jiite daaw li ñuy dimbali ci ay nit jàppalanteeg ñoom ñii ci ay ordonnance ñii ci ay dëkkuwaay yooyu matoon na 4 junni nit ak 4 téeméer. lampi corniche ba tamit poto yi commandé nañ ko ba defar nañ ko bitim réew ba ma nga ci yoon wi ñëw câble yi ñu war a jënd am na ñu koy gëstu fi mu ne bu ñu noppee dañ koy jox Senelec bu ñu ko validé rek ñu jënd câble yi daal di jublu ci liggéey bi ndax jëmmi lamp yi moom mi ngi fi woon ba noppi. assainissement bi ñu war a def biir kër sëñ Touba gi tamit moom it ingénieur yaa ngi koy gëstu li ko war a defar lépp noppi ne dañuy xaar gëstu bi noppi rek ñu daal koy song moom it daal koy yóbbaale. lu jëm ci wàllu ndox mi daaw ci waxtu wii rek daa tolloog forage yu bari paanoon ci dëkk bi tombeek tamit ci jamonoy mbas mi couvre-feu amoon ba nga xam ne rooti guddi du woon yomb pompe ya paanoon yëpp Touba ca kanam jëndoon na ko ca jamono jooja quartier yu baree bari tamit xëcc nañ ndox yóbbu fa lii ci tënk mooy li nga xam ne mooy lenn ci liggéeyu daaw bi. ñu leen di sant leen gërëm bu baax a baax taxaw daal doxin ci njëlbéen nga waxoon naa ne bu ab gàllankoor amut da ngeen àgg ci dëkk bi lépp mën ngeen ko yor moo doon sama xalaat moom laa gisoon te ak ngeen foo xam ne benn rek ngeen jéggi dem te du leen taxaw parce que bi leen taxoon a jóg bu ca dara soppiku parce que nanguwul yox-yox yi bu ca dara soppiku déedéet yow laay waxal ndax ñoom ñëpp nañu xool si yow tey déglu ci yow kon na nga xam ne yow alhamdulilah rabbil alamin jiitu gi xel dal na ci ànd si rawatina kilifa day seet boppam ci biir mbooloo mi loo xam ne mënu ko ci biir mbooloo mi ci wàllu xelam ci wàllu jikkoom mu yaakaar ne loolu moom am na ci ngànt il faut que mu am kooku mën a loolu ku ko féete ca loola Abdoulaye mi mën na loolu góorgóorlu leen rek bu ngeen góorgóorlu ci waxtu bii moom dem rek te yaakaar naa ne li ngeen weesoo gis ngeen ni mu demee fa tabaarakallaahu lu bett ñëpp la lu koy njort la lépp di sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa dëggu ci yéen sëñ Tuubaa nekk ci yéen ngeen jóg ngir sëñ Tuubaa loolu li ñu weesu lépp leer na taalibe bi yëpp nangu nañ ko ñëpp xam nañ ko man nag ci njaal bi waxoon naa leen ko li ànd ak yéen man damay wut fukki murid sadex yu ko yéene te mënuñu ko ma joxeel leen muy fukk maa ngi ñoom bi nga xam ne yàlla dogal na liggéey bii dama wax sama lépp sëriñ bi dama ko war a yokk jëm ca kaw loolu moo tax ma ne kon def naa ko téeméer waaw def naa ko téeméer juróom-ñeent fukki murid sadex ak juróom-ñeent ma fukkeel leen ñu ngi nii fekk maa ngi noyyi rek waaw fekk maa ngi noyyi rek te yaakaar naa ne maa ngi ñaan am ñu ma ca wutu waaw waaw kon sa yaay bi mu ngoog noonu dong la demee ko bokki taalibe yi yëpp dégg yi bokk ci liggéey bi ak yi ci bokkul na ko ñëpp dégg waaw na ko ñëpp dégg waaw noonu dong la demee kon noonu rek la demee waaw xanaa ñaan nag ci baaxu sëñ Tuubaa san borom gën leen a gar nag tawfeex sëñ Tuubaa rek ndax tawfeex lépp tawfeex sëñ Tuubaa la waaye nag ñu gën leen ko ñu gën a yokk waaw ñu gën a yokk te tawfeex sëñ Tuubaa ci yéen ba ngeen mën a dem ni ngeen ko bëggee sëñ Tuubaa gàtt na leen ngërëmam waaw ngeen mën a dem ni ngeen ko bëggee sëñ Tuubaa gàtt na leen ngërëmam kenn ku ne xam nga fa nga toll ci lu baax waaye fa nga toll ci lu baax nag loo ca weesu rek geesul rek weesu xeeb ko mel ne ku door a jugaat ki nga tàmbali loo ca weesu rek xeeb ko ci li nga jëm waaw yàlla yombul waaw social bi moom mooy kenn ku ne buñu jàggee nga def la nga man rek la nga man sa kem kattan bu posté ba sell
yitte jëmat sëkk loo ca man rek ca la nga xam ne yaa ngi koy def te xam na nga dimbalee nga bëgg a dimbale miskin yi néeg ju doole yi ndax loolu kon mooy social bi waaw kon nag loolu moom ñi ko ñëpp dégg lu ca waay man na koy def bu mu xeeb bu mu yéem waaw bu mu xeeb bu mu yéem waaw maanaam mos naa bis moo xam ne fii ne la ay silmaxa lañ silmaxa nag bu nekkee ci am néeg ay dem nekk ci néeg ba saafara nekk parce que nekk ci xameewu ko kuñ dimbali wu daal yàlla dimbali ngi Sëñ Tuubaa rek waaw liggéey bi dañ ko waaw dëggal Mbàkke waaw bu ñu yëgee bu ñu yëgul moo nuy gindi loolu bu ci tiit dara moom taw fi sëñ moo nuy gindi waaw taw fi sëñ mooy gindi sëñ bi taw feexi boromam la Sëñ Tuubaa way ji yi fi nekkoon ku neen ko topp ba mu gërëm la sa mag yi fi nekkoon nga gërëm la ba gërëm la lii rek kenn neexuloo ci kenn ñëpp la war a toog bi ñu ay gor fas ñuy jox suñu bopp suñu lépp ngi Sëñ Tuubaa duñu la war mukk ci àdduna Mbàkke duñu la fa kasal ci àdduna bàyyi leen suñu bopp bàyyi la sa bopp ñaan nañu rek bu ñu seytaan am yoon waaw ku demul kay noppi naa ko dem ma dem ku demul ma dem loolu laa bëgg de jàmm bu ne sañ naa wax lu mu bëgg xaw ma ci sama bopp dara mënulu ma sama bopp dara doonu ma ci sama bopp dara waaye nag li ma bëgg moom ak fu ma mën a toll li ma bëgg rek moom ku dem ma dem ku demul ma dem kay dañuy ànd kon dañuy ànd wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man abaat